salaamaaleykum mbokk yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi amaat nañu mbég mu rëy a rëy dellusiwaat si suñu ay jukki suñu ay émission Sunu Yaakaar wéyal li nga xam ne ni tàmbali woon nañ ko ndaxte gis nañ ni am na solo trop mën nañ si jàngat lu bëre mooy li nga xam ne moo xawoon diggante waa bànni Israyil ak waa Misra diggante Firawna mën naa wax su ma mënee wax noonu ak Yàlla ndaxte Yàlla santoon na Firawna jaare si Musaa waaye Firawna dafa bañoon te si jukki bi ñu weesu gisoon nañu ne waa bànni Israyil génn nañu Misra dem ba janoo ak géej ga amatuñu fu ñu mën a dem te Firawna ak ay xarekatam ñu ngi leen féete woon gannaaw jaaxle woon nañu waaye Yàlla waxoon na ak Musaa dalal seen xel ne leen yéen daal ne leen tekk rek Yàlla rek moom dina xeex ngir yéen te gis nañu itamit jaloore fa Yàlla def la Yàlla def li waa bànni waa Misra sax seedeel ndamu Yàlla doole ak Yàlla mi doon xeexal waa bànni Israyil kon tey danañu wéyal ginnaaw bi nga xamante nag Yàlla xotti na géej ga ñu jàll si suuf su wow féete beneen wàllu wa te xarekatu Firawna ak yi fasam ak yi ni mel yëpp yàqu yenn ñi dee ci biir géej gi kon nag ñu xool li nga xam ne moom moo xew gannaaw bi loolu wéyee yonent Yàlla Musaa ak waa bànni Israyil yonent Yàlla Musaa dafa fent way te way wi moo nekk nii bi loolu amee nag Musaa ak bànni Israyil woy Aji Sax ji màggal ko ñanga naan maa woy Aji Sax ji ngir ndamam li kawe fas ak gawar xalab géej sama doole sama kaaraange kii sax te mooy sama wàll tey mooy sama Yàlla ji may tagg mooy Yàllay samay maam ji may joobe Aji Sax ji jàmbaari xare Aji Sax jeey turam Watiiri Firawnaaki xarekatam la fab sànni géej ñi xareem Yàlla labandoo sa géej barax ya xotte yaa doole sang ñu ne ci biir menteñ niw doj Aji Sax ji sa kàttanu ndeyjoor a yéeme Aji Sax ji sa ndeyjoor ane moom ba rajax sa màggaay gu yéeme nërmeel na say noon yaa yabal sa mer mu ne jippeet xoyom leen ni mbopp nga wall say noon ndox ya tegloo wal ma ne sët jaloo jalu ndoxi xóotee géej way deñ noon ba nga naan may dàqe dab lël alal ja séddale séddu ba xol sedd ne samar bose teg leen loxo waaye sa ngelaw nga wal géej mëdd leen ñu diigandoo ni betax biir géej mbambulaan ana kuy sa moroom si turi yow Aji Sax ji kuy sa dend yaak sa sellaay gu yéeme sa jangaay bu ragloog say jëf yu yéeme yaa tàllal sa ndijoor suuf wannu leen sa ngor nga jiite mbooloo mi nga jot te sa kàttan nga leen di yóbboo sa kër yu sell jàmbur ñay dégg di rag-ragi tiitange ne taral waa Filisti kilifay waa Edom jàq njiiti Mowab di katkati mboolem waa Kanaan tiit ne yasar tiitange njàqare ne milip ci seen kaw sa kàttan a tax ñu mel niw doj ne yàcc ba keroog say ñooñ jàll Aji Sax ji ba keroog askan wa nga goreel jàll te yaa leen di simpi ci sa tund wa nga séddoo fa nga waajal sa dëkkuwaay Aji Sax ji béréb bu sell nga sàkkee sa loxo bopp borom bi Aji Sax jeey buur tey ak ëllëg ba faw ci kaw loolu fa si Firawna ànd ak watiiri xareem ak i gawaram tàbbi géej Aji Sax ji delloo ndoxi géej ya sa seen kaw bànni Israyil ñoom jaar joor gu wow si digg géej ga kon lii mooy way yoo xam ne Musaa fent na ko mook waa bànni Israyil ñu koy màggalee Yàlla waaye ba tey ñu gis itamit Mariama nga xam ne moo doon jigéenu Musaa yonent Yàlla Mariama jigéenu Aarona nag ŋàbb tabala jigéen ñépp topp ko génn di fecc tabala yay jiñ Mariama nga leen di dëggal naan woy leen Aji Sax ji ngir ndamam li kawe fas
ak gawar la fab xalab géej. kon loolu itamit mooy li nga xam ne Mariama ak jigéen ñi ñu ngi ko doon way. waaye gannaaw loolu Musaa jële bànni Israyil géeju barax ya ñu wéy wuti manding ma ñuy wax suur. dox nañu 3 fan ca manding ma gisuñu ndox, ñu dem ba àgg fa ñu naan Mara, waaye mënuñu woon a naan sa ndoxu Mara ndax dafa wex. looloo waral sax ñu tuddee bërëb boobu Mara, muy firi wex. mbooloo ma nag di diingat Musaa naan ana ndox mu ñuy naan nag. Musaa woo Aji Sax ji wàllu. Aji Sax ji won ko damitu bant mu sànni ko ca ndox ma neex. foofa la Aji Sax ji dogalal bànni Israyil ay sart yoon ak i ndigal, te fala leen nattoo itamit. dana leen bu ngeen farloo ci déggal seen Yàlla Aji Sax ji di def li mu rafetlu, di teewlu tey jëfee ay santaaneem, di sàmm bépp ndogali yoonam, su boobaa duma leen teg lenn ci jàngoro yi ma tegoon waa Misra, ndax man maay Aji Sax ji leen di wérloo. ci kaw loolu ñu dem ba Elim, fekk fa 10 bëti ndox ak 2 ak 2 fukki garabi tàndarma. ñu dal foofa sa wetu ndox ma. mbokk yi fii la jukki bi yam, mu nekk lu am solo. ñu gis gannaaw bi leen Yàlla musalee jàllaleen, ñu gis mbég mi ñu amoon ba tax ñu fent way Musaa ak waa bànni Israyil di way di sant Yàlla ci lu rëy li mu leen defal, ndaxte kat dëgg-dëgg dafa rëy. xotti géej gi ñu jaar ci ak yenn yu bari yu ñu mën a gis, ñu mën a taxaw seetlu ci saar wi. waaye ni ñu koy faral di waxee, ku ci nekk ci yéen ak la la gën a woo wala la la gën a laal ci saar wi. kon ni ngeen ko baaxoo di defee, te ñu leen ci indil ay tontu ku ci nekk ci yéen ak laajam. suñu numéro mu ngi noonu ngeen di gis, mën ngeen ci indi seeni laaj ci WhatsApp wala ngeen wooñu ni ngeen koy baaxoo di defee. dinañ leen indil ay tontu, wala itamit ngeen bind ko ci ay commentaire, dinañ leen ci indil itamit ay tontu yu ñu jukkee ci téere bi. di leen wax bég nañu lool sax ci li ngeen baaxoo di ñu topp. niñ koy faral di waxee, wax neex na lool, waaye wax ñu lay déglu moo dàqati. te yéen a ngi ñuy déglu, yéen a ngi ñuy encouragé, yéen a ngi jëriñu dëgg-dëgg ci kàddu yi nga xam ne du suñu ay kàddu, dañ ko jukki rek ci téere yonent Yàlla Musaa, ci benn ci téere bi yonent Yàlla Musaa yi, wala ay jàngale yonent Yàlla Insa. kon di leen wax jërë ngeen jëf. ne leen Yàlla sàmm te barke leen, Yàlla defal leen jàmm, defal ñu jàmm, Yàlla def jàmm ci suñu réew. yéen ñi saxoo di ñu déglu suñu émission Sunu Yaakaar, ñu ngi leen di sant te di leen jox dig daje lu yàggul dara ci beneen jukki ci bànni Israyil. ma nekkoon jaam ci réew Misra, te léegi nag Yàlla génn leen ci réew Misra, ñu nekk ci manding mi, ci àll bi, ci désert bi maanaam. te kat ñàkk xam ngeen ni dina bëri ay jafe-jafe, dina bëri ay coono, waaye lépp li Yàlla defoon biir Misra doon waajal wan leen dooleem, wan leen kàttanam, li Yàlla def xar géej gi ñu jaar ci, am na lu leen ci Yàlla bëgg woon. jafe-jafe yi tàmbali nañu ñëw, dox nañu 3 fan amuñu ndox, commencé nañ ñaxtu. Yàlla indi na kéemaan, gis nañu ndox mu wex, waaye Yàlla wax na Musaa jëlal benn bant sànni ko ci ndox mi, te ndox mi nekk ndox mu neex. ndax fa la yem, ndax dinañu ñaxtuwaat, ndax dinañu wóolu Yàlla, ndax dinañu xultuwaat jëm ci yonent Yàlla Musaa. su ngeen si bëggee xam leneen, ñu ngi leen di dox dig daje ci beneen jukki. jërë ngeen jëf, ne leen Yàlla sàmm te barkeel leen ba beneen yoon.